alali Cheikh Hasan Salam lay toppalaat wayam ci Cheikh Hasan Salam ma del si jël xalima bakk am kuuf muy mbar maam kemam amul ci kaw suuf te moo di Cheikh Hasan salaamullahi ka jiite ahlul kashfi inda Allahi lamboo ragal Yàlla bari karaam waaju ko sopp doo taseeg malaama kadaa liggéeyal Yàlla ak yonen ba teem ngërëm ti waaju sopp Bamba xalaat na diine yee salaat na sunna wo man nay gurel ci yoonu janna laabal na xol ye moo dañal lëndëm ya rango medaayu Yàlla gàddu ndam ya mooy ka ñu wóolu moom la ñu wettali ko mooy ka ñu doyloo moo defar suñu jikko kilee ñu daa jëriñ ta daanu dimbal mooy ka ñu yaakaar te moroomam yombul mooy wala dul xal bi ci Seexu Bamba di doomi baatinam fëgër yonen ba moo tax ñu dëddu àdduna ak bon bon ya moo tax ñu jublu Yàlla ak yonen ya moo jar di bàkk jar di gañ di joobe moo jar di way ci yey bayit boobe Yàlla ko tànn ber ko jox ko sañ-sañ rijaari réere wuñu ko ñépp a koy kañ ay martabaam suufeel na gaa yañuy naw fu masa jeqi ñépp waaw ëwlëw Sëriñ Hasan Salam ay martabaam suufeel na gaa yañuy naw fu masa jeqi ñépp waaru ëwlëw xar baax ya rëy na mooy borom wilaaya Yàlla ko may hidaaya hinaaya feeñal na xej Yàlla yandaareere ci Saalum ak Bawol ba dem Kajoori Sëriñ Hasan Salam feeñal na xej Yàlla yandaareere ci Saalum ak Bawol ba dem Kajoori mboolem rijaalullaahi moo leen feeñal teña ca doon laqatu moo leen tiiñal moo tax ba ñuy nemmeeku seeni armeel ngir Yàlla te siyaare seeni bàmmeel ma wax la yenn xeñ ñam ñu tegtal ni ku siyaar seen xabru am ak njëggal njëkk la lim kanaa salaatullaahi armeeri Yoof la tëdd duunallaahi ku ko siyaare am nga yoolab jaamu Yàlla kem fukki at li wajhillaahi jalla Cheikh Moodu Mbuub armeeri Yoof la tëdd langok Limaamullaahi góor gu tedd ku ko siyaar am nga yoolu fanweer ceti jaamu Yàlla moo bari leer sekk baraaya moom fa suufi lew na Kawlak ña duñ ko réere cër ba law na ziyaare ki wecci na jaam ak fanweer ceti Yàlla nangu Yàlla muy buur Ahmadu Jaañ daayira fi Ndakaaru ca sumbe jun la xabru baa ngi fay taaru ku ko siyaar ñu jox la yoolab jaamu ñeen fukki at ziyaare leen tey baamu te ku fa dem tàggoo nga ak bàkkaar bu leen ko réere gaañu waa Ndakaaru buñ ngente faal xabrom ba fi Ndakaaru ca sumbe jun waaju ko seeti waaru ca sumbe jun la waaju ko seeti waaru ku ko siyaar gi jox la yoolab jaamu ñaar fukki at xenc leen li Yàlla taamu kàngam baali mari puy xabrom ba ca mbaaw gu ndaw Ndakaaru mooy lalam ba ku ko siyaar ñeen fukki at ci jaamu lay wecci xenc leen li Yàlla taamu moor xuja kañ gi xabru baa nga sew xay ku ko siyaar bur Yàlla jox la ak fay fanweeri at ci yoolu jëf ju nangu xombal ña duñ ko réere jar naa rangu xabrub Sëriñ Moodu Xawa
nga Jurbel ku ko siyaar njaay jaatam ak njëgal limub juróom benn fukkam ca yat ku ko siyaar ngir yàlla loola ngay jot sëriñ Mamar Mbay Siise mong fa Jurbel kaang yaa nga fay ba ngir te moo leen jàngal ku ko siyaar am nga yoolu fanweer ceti jaamu yàlla kooka muy góor Cheikh Moustapha Guèye doomi Cheikh ma baabu Jurbel la tëdd laaj ko góori mbaabu ku ko siyaar buur yàlla ful yoolam ba fanweeri at ziyaare naa xabroom ba sëriñ jugaloo ma fiiti unti waawan kàngam la am kemam amul ca baawan ku ko siyaar am nga ñaari téeméer ci jamono yi dundam nga njëkk muy buur tafsir bu mag ba Abdoulaay Jallo ku ko siyaar yoolam ba nii di mel ni ceeba muy wal ba demee géej waay ci xeeti xeewal xabru libaas ñang dem fa doy nag waar soo xalangoo yël bu sa ci bàkkaar maam Jibi Ngom ziar ko riinab yool mëneefu koo xayma mëneefu koo jeel la mu wax ci sëñ Maamur ma sant Jaxate ci dundu gaak demam nga laa lay waxati ku ko siyaar ceeg dundam moom njéggal ku ko siyaar ba mu demee am njéggal te danaam ci yoolu jaamu yàlla ñeent fukki at bi fadlillahi jàlla sëriñ Musaa Ka werekaanu Bamba mu daa wayal ka daa wayal yonen ba ku ko siyaar mel na ni yañ nga Makka juróomi yoon bu leen ko sikki sakka sëriñ Momar Njaay daa bàyyi moori may ku ko siyaar ñaar fukki at lañ koy fay kàngam ya Seex Asan Salaam daa feeñal waaju ko bëgg a saytu doo ko jeexal kàngam ya Seex Asan Salaam daa feeñal waaju ko bëgg a saytu doo ko jeexal ma wax la Seex Asan Salaam ci boppam ku ko siyaar ngir yàlla yool ba ngay yam ku ko siyaare ni am nga yoolu tiimir ceti jaamu yàlla kooka moo foor te nee na woon ku gént gis ma ci nelaw duñ ko xisaab ajjana daa di koy lew képp ku ma sopp ci lu dul law lamiñ gërëm jaajal na ma ne ko koo xañ képp ku jóg ngir yàlla ñëw di ma siyaar ñu baar ko mbooleem pépp suuf ya mi jaar te képp ku ma dunde doom mook baayam ma yóbbu leen aljana booleeg yaayam te kuñ ma tuddee kooka kañ ko tuddee ñoo fa yamoo jiwaaya jar di tuddee déglu ma Seex Abdu Salaam Géy tuuti ma bakk mbër ma ngir ma yam ñëwee te bàyyi jeune da dem nga moo ñu fàtteloo Junaydu Sëriñ Asan Salaam da doom nga moo ñu fàtteloo Junaydu te jooyatu ñu su moo di Seydu moo jiitaalul gën fi saayat na fësal fi waxam xibaar yu faddu ku ñëw ci moom mu won ko mbooti biiram te tal ko yoon wax won koy bakkaar lim xettali mi def ci suufi suudaan deefu ko lim ke moom amul ci bii daan Sëriñ Asan Salaam borom wilaaya ku mel ni moom musulam ca gaaya Sëriñ Asan Salaam borom wilaaya ku mel ni moom musulam ca gaaya Sëriñ Asan Salaam borom wilaaya ku mel ni moom musula am ci gaaya Sëriñ Asan Salaam borom hidaaya ku mel ni moom musula am ci gaaya Sëriñ Asan Salaam borom jaloore borom karaama moo bari manoore Sëriñ Asan Salaam borom maqaama deefu ko xam lu dul ba sub xiyaama Sëriñ Asan Salaam borom hinaaya waajaban lil aalamiina laaya
di nga san salaam borom basiira kenn mus la jàng am kemam ci siira taxawlu naa ci way wi dara lëntul Abdou Salam Gueye laa ko doon jubbantil Abdou Salam alali Cheikh Assane Salam Ahmadou Bass yal nañu bokkoom salaam amin wa sallallahu bi salaami ala nabi wal ali wal imami amin wa sallallahu bi salaami ala nabi wal ali wal imami subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al mursalina walhamdulillahi rabbil alamin